nekk ci dara di ko tuddoo di ci dox di ci yëngu suba ak ngoon fexe ba càmbar sa bopp ba xam ndax jariñu nga ci wala déet moo gën te sëñ Muntaxa kat yee nañu ci Baay Faal fi mu nekk nii yee bu wir nag ndax wax na ñëpp di dégg mu ne Baay Faal bu dëggal bu ne moo ma gënal sama jëmm ji moom waxul ne jàppe naa ko ni sama bopp nee na Baay Faal bu dëggal kon ku ñàkk jom di yëpp Baay Faal bu dëggal sëñ Muntaxa de lii la wax Baay Faal bu dëggal kenn du ko yem te damay faral di wax ne ñi xamul Cheikh Ibra rek ñooy wax waaye Baay Faal ji li ci xew lépp ak li ci jot a am lépp kuñ ko nettali woon fii di nga xam ne lii xew kër Cheikh Ibra bariwul fu muy xew te lii ma leen wax mooy dëgg boo demee Thiès am na tur yoo xam ne magi Baay Faal yi dañ ko daan tudd ba fii nii waxee doo dégg ko ñemee tudd sëñ Baay Faal xam na bu ma ko waxee dina xam ki may wax boo demee Thiès boo taxawee Madina Fall ne ana kër Baay Wàlliw ñu ne la kër gële la Baay Wàlliw fàng la tuddoon boo ko ne Baay Wàlliw mu ne fàng maa ngi nii te taal bi Cheikh Rafal la woon ne ñi nëbb seen wàlliw man bokkuma ci fanweeri bañ ak ñaar fanweeri at ak ñaar ku ma merloo say bokk jooy te fanweeri at ak ñaar yooyu la dund Baay Wàlliw fàng moom surtout sëñ Mambay loolu woon fii nii nii boo demee jóge na fa waaye boo demee ma ne la boo duggee ca koñ ba ane boo ne an kër Baay Wàlliw ñu ne la ma nga ne li te Baay Faal la woon daana ñëw ci sëñ Cheikh Fall sëñ bi ne ko yow dangaa gëj joxe addiya de mu ne ko kon ma ñëw Fall ñëpp a ngi xool mu dem ca garab rocc ci ay banqaas yëpp doon ay ñaari junni mu ne sëñ bi luxusuma de sëñ bi ne ko dangaa ñemee luxus di ma ko jox mu ne ko sama gaay yi laa ko laaj ñu jox ma ko ginnaaw ay taalibe dong lañu daal di koy ñëw jal ko ci kanamu sëñ bi nii maam Saliou Fall borom daaru xafoor moo tax Baay Faal baatin ci Baay Faal la yam maam Saliou Fall daana def bu at mi jeexee weer wi jëkk ci weer wi maam Saliou xam ngeen nu mu daan def daf daa woo aw nit ne leen ma wax leen li xew ba déwén ngeen bind ko maam Saliou Fall muy wax bu bés sàngamee nangam dana am bu bés sàngamee nangam dana am bu bés sàngamee nangam dana am ba at mi jeex mu ne tëj leen téere yi xam nga bu xëyee lu muy wax tey la bés nangam ñu ne ko waaw mu ne lu ma ci waxoon ñu ne ko newoon nga nangam dana ci xew mu ne balaa jant soo ngeen xam ñi nekkoon ak moom noonu lañu daan nekkee ak maam Saliou Fall kon nag Baay Faal urus la bu yàgg ci tëgg bi loolu la ma Baye Cheikh Ndaw waxoon bi ma ko ne Baye Cheikh noo def ba mel nii nga mel ak lii nga xam mu ne ma damay urus te yàgg ci tëgg bi kon Baye Fall urus la du caaxaan Baye Fall dëgg fu mu nekk moo fay gën a maandu ci wax ak ci jëf ak ci doxalin ak ci pas-pas ak ci yitte du yàq du yàqal kenn tilka daaru laaxirati naj'aluha lillazina laa yuriduuna uluwan fil ardi wala fasad foo dem ñëw fa ëpp njariñ ba noppi gën faa suufe loolu mooy Baay Faal foo nekk da ngay ëpp njariñ ñëpp ba noppi bu daraje yi ñëwee nga jël daraje yëpp jox nit ñi yow toog ndax daraje àdduna taxulaa jóg bëgg nit ñi teg la fenn taxulaa jóg bés bu set ma wax ko ne nañuy fàttaliku Baay Faal yu jëkk yi àndoon ak Cheikh Ibra ak ay doomam ba am seen ngërëm nañuy fàttaliku ñooñu mooy tax ñu xam luy Baay Faal sëñ Modou Aminta yàlla na ko yàlla yokk leer bu yàggul la fi jóge ku ko mës a gis xamaat ne Cheikh Ibra amul moroom ci yar bi ak teggin yi ak yiw gi ak xam gi àdduna ak xam gi nit ak teg bi ci yoon fi mu nekk nii boo doon dox tey jii kër Cheikh Ibra yi ci boppam kenn ku fa nekk wuutu doomi Cheikh Ibra ku fa nekk ku kenn yeb amul
toppal kër Cheikh Ibrahima amu ci génn kër goo xam ne ka fa nekk wax ji mën naa bari waaye kenn ku ko yeb am na kenn yebu ko sëñ Amdi Xadi kenn yebu ko waaw sëñ Amdi Xadi Fall laa ne kenn yebu ko waaw li muy def ci diine coow li mën naa bari wax ji mën naa bari waaye balaa ngay dox ba gis kuy daj li sëñ Amdi Xadi di daj ci islaam du yomb sëñ Cheikh Mbawar mii boo ko dee xool xam ne Cheikh Ibra ay tànneef rek la yor soo xoolee sëñ Cheikh Ngunda mii xam ne Cheikh Ibra ay tànneef rek la yor soo xoolee sëñ Modou Ablaye mi fi jóge bu yàggul xam ne Cheikh Ibra ay tànneef rek la am koo ci xool ci ñoom gis ne ay tànneef rek la Cheikh Ibra am te it kenn du yëpp nitam te waxoon na ne danañ dem ba lépp doon benn te duma fekki kenn Baye Cheikh Ndiama ma ko wax nee na Cheikh Ibra nee na sëñ Bamba dana lekk lislaam ba mu jeex ma lekk sëñ Bamba ba mu jeex bés penc soo ko taxaw waaye fekk loolu amul àdduna tukkeegul dégg ngeen wax tey jii joxe ndogu ci Baye Fall lañ ko xamoon daj na kapp Sénégal léegi te royuñu ko fenn fu dul ci Cheikh Ibra ndax ñi ko jëkk a def am na ci ku ma ne ba ñu déggee nga ne Cheikh Ibra nee na dabe ndab ci la ñu xam ne foofu la buntu liggéey nekk kon nag li nga xam ne moom moo am njëriñ mooy nekk ci dëgg tey sàkk ngërëmal yàlla te di ko sàkku fa nga ko war a sàkk Cheikh Ibra nag lépp lu nitu yàlla lu ñuy wut ci nitu yàlla lu ko raw a ngi ci moom ndax sëñ Basiiru nee na moom gisul ku ragale yàlla ni Cheikh Ibra dégg nga loolu gisul ku amee tawhid ni Cheikh Ibra gisul ku bàyyi xel yàlla ni Cheikh Ibra kon nag ñun ci suñu wàllu bopp nanu jëlaat suñu bopp màndaxe ko ci Baye Fall yu jëkk yooyu nga xam ne seen doxin ci la ñëpp di roy man damay faral di wax ne kër goo dem tey ji ñu ngi tuddee sëñ Fallou ay doom sëñ Fallou koo wax mu ne sëñ Fallou lay tuddee sama doom man leen waaw ci ku ngeen ko royee yoonu murid ku ci jëkk am Fallou ginnaaw sëñ Tuubaa Cheikh Ibra moom taawam sëñ Fallou la tudd kon bari na lu nit ñi def nii ci Cheikh Ibra lañ ko royee gis nga xasida yii maanaam Baye Fall yi ni ñu daan def ci xasida ba fii ñuy waxe xale yi mënuñu ko man nee naa leen toog naa ci gamaat mel ni kuy nelaw Baye Faam mu sëñ Modou Moustapha Fall ñëw toog tari Muxaddamatul Xidma ba mu àgg ci jotaay bi Baye Ablaye Yum nee na ma sëñ Modou Moustapha Fall dafa ma doon rooseloo ay taati garab nee na ma xam nga nu ma ko doon roosee ma ne ko déedéet mu ne taatu garab gu ne maraatib laa fay tari soog a jàll ci geneen xale yi ko def dee waaw nga xam ne kon lii nit ñi roy yépp di ko tiitaroo waa kër Cheikh Ibra liñ ci mën kenn mënu ko ci turu yàlla wii ngay gis ak xam sunguf ak xam reen ak mën a faj rab li ci waa kër Cheikh Ibra mën kenn mënu man maa la ko wax te loolu lu ma dund la fekke ko waa kër Cheikh Ibra li ñu mën ci faj rab bari na sëñ bu lay wax day faj rab te moom daa yori rab waaw bari na ko la naan damay faj rab ak damay yeew fii jinne te moom ay rab la yor noonu moo tax muy wax loolu waaw te man gis naa ba tey ay téeméeri nit yoo xamante ne yi dañ leen andi yeew leen sëñ Cheikh Fall ne ma man de awma aaya bu may joxe awma reen bu may joxe man daal rab ñemewuma bay dugg sama kër sëriñ bu ko ñemee wax na yëkkati loxoom nee na man rab benn rab ñemewuma bay dugg sama kër man rab fu mu toppee nit bu duggee sama kër mu taxaw ca biti sëñ Modou Salim taw Mam Salim dañ daan jël dof yi di leen yeew ci garab yi daara xafoor yi ba boo fa rombaan da ngay defe ne ay bàyyi ma lañ fa yeew
waaye kuñ fa yeew ab diir rek mu ne yeewi leen tàggale la ak loola. kon def ci nit ak dindi ci nit Baay Faal yàgg nañ koo def waaye nag nit ñi dañ leen umpale goo xam ne ndax jéemuñu ko gëstu te ku jóg wax lu la neex. moo tax nag guddi bésuki Cheikh Ibra yi nañ koy bari tey waxtaan ci moom te ñi ko war a wax di ko wax di fàttalee kuy Cheikh Ibra bañ ko def folklore bañ ko def émotion bañ ko def loo xamante ne lii daanu kese la nañ ne teg xool mooy kan ndax li mu woote kat Cheikh Ibra nee na deful woon lu yàlla diglewul ku ko attan moo fi amul woon dégg nga wax ji bés bu siiw ci Sénégal la ko wax ne sama yoon wi deful woon lu yàlla diglewul ku ko attan moo fi amul woon. kon nag nañu góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax te xam ne yoonu Cheikh Ibra yoonu jaayante la nag Cheikh Ibra nee na téere mooy téye ay wax yu ñu fi téye ba nga fekk ko fi rek la daan ne alxuraan waarul kenn Cheikh Ibra ko wax de nee na alxuraan waarul kenn ndax ay araf la nee na hadiis ak alxuraan xubbit la ak watiit Cheikh Ibra ko wax ne xubbitu jaan nag xam ngeen ko watiitu jaan xam ngeen ko boo ko gisee da ngay defe ne jaan nga gis waaye bu ngelaw lu ëffee di nga xam ne du dara nee na nag fexe leen ba dajeek jaan ji ñu ne ko luy jaan ji mu ne góor yàlla yi Sëñ Tuubaa ne ñu matt leen ku ñu matt nga xam ne daje nga ak dangar kon nag fi mu ñu awale foofu rek mooy yoon wa nañ ko fas yéenee topp te doxale ni Cheikh Ibra doxale ndax jamono ji àgg nañ ci ñàkku taalibe daanaka mu ngi bëgg a mat jamono nañu góorgóorlu bu baax tey suñu làmmiñ yi léegi ak taalibe kenn ku nekk dangaa bëgg a seet noo ko bëgg a doxale rek doxale ko noonu bés bu set nga gis taalibe gu bees nga xam ne bii borom moo koy xalaate noonu man gis naa benn xale boo xam ne daf ne moom ci xabru Sëñ Tuubaa la jébbu gis naa xale boo xam ne nee na wakkaana axan mooy sëriñam kan yow lay tooñ ni ne wakkaana axan mooy sëriñam te loolu yëpp taalibe gu bees la boo xamante ni ji ba fi sëriñ bi jógee Cheikh Ibra Cheikh Modou Moustapha Mbacké la topp waa kër Cheikh Ibra mosuñoo ñàkk kilifa kon nag taalibe gu bees gii ñu bëgg andi taalibe googu moo du dëgg nañ ko teg fële te xam ne Cheikh Ibra Fall li mu woote rek mooy dëgg kon nag nee na ku tabbi ci lii tabbi nga ci baax ba bés pénc am na nag lu bàyyi Bakar doon soññee ci fédération bi nañ ci góorgóorlu leen bu baax ndax kat jox ki fi nekkal Cheikh Ibra moo gën a wóor fi mu ne ci jamono nañu waxante dëgg de bari na alal joo xamante ne ji yaa ngi koy joxe te ci bakkan lañ koy dugalaat kër Cheikh Ibra rek fi mu nekk nii ñoom dong ngay jox alal ñu joxat ko yàlla kon nag na ci ñëpp góorgóorlu ni ko Baye Bakar doon waxee léegi nañ ci góorgóorlu ci jëf te xam ne jëf mooy dimbali nit àdduna ak alaaxira kon nag nañ leen góorgóorlu te sàmm suñu cër sàmm suñuy làmmiñ doxinu mag ñu jëkk ña ñaata yoon laa leen wax fii ne leen Baye Fall dëgg da doon xam bés bu mu fiy jóge ñaata yoon laa ko wax ngeen dégg Baye Fall dëgg da doon xam ñaata doom lay am Baye Fall dëgg ñaata kilifa ak Baye Fall ñoo dajale seenu njaboot seeni soxna ne leen bu ma fi kenn andilaat geneen doom de ku fi andi doom di nga ma wax ko jur kii laay mujjee am man gis naa koo xam ne mu ngi ci kaw suuf fi mu nekk nii te su ma waxoon turam mu yéeme lool ab Baye Fall la fi mu nekk nii Baye Fall la boo xam ne nii la njañ li mel te nee na man sama baay bi ma juddoogul maa ko feeñoo
te mi ngi ci kaw suuf kooku mi ngi fii di Baay Faal te ku ko gis ne Baay Faal a nga mu ne sama baay da baayam kilifa bu mag la mu ne bi ma juddoogul laa ko feeñu ne ko kii la sa sëriñ jox mënumaa jur te maay sa taaw da ngay xool loolu ma ne ko waaye sëñ bi loolu nu mu demee noonu mu ne ma dama ko ne man duma jaar ci kii de te maay sa taaw maay jëkk a ñëw mu ne ma waaye xam nga nu mu mujj demee ma ne ko waaw mu ne ma kooka tawata ko dugg ñu delloo ko kër sëñ ba mu tëë wér ñu àndi sama ndey ma soog ko gane jamono bu yàggul rek da gisoon naa Baay Faal boo xam ne bii daa ma sa wax ab taawam ne ko yow sa rakk jooju ne la woon xam nga ko Baay Faal lu xóot la mu ne ko dama koy dégg rek mu ne ko dama ko bëgg a àndi nga gis ko saafanteeg moom ma bàyyi ko mu dellu te kooku nelaw na lu fukkeel man gis naa kilifa ak Baay Faal boo xamante ni gii nee na sama doom ji ñu ne waaw mu ne loo ëpp fukki at fu ma tëdd mu di ma wër fi ma tëdd te du ma wax turu sëñ ba di ma wër fi ma tëdd ba ma ko ne yaay kan mu ne ma man may Aliou sa doom laa dama bëgg seet nu ma def ba feeñ ci yow rek am na kilifa ak Baay Faal goo xam ne xam nga boo jaxasoowul ak ñoom lu bari mënoo ko xam daf daan bëslu tànk yi fu mu toll nit ñi defe ne day buurlu ndekete nee na moom bu tëddee fi barab te kenn bësu ko nit nekku fa jinne yi dañuy ñëw di ko laal di barkeelu ci moom te kooku sëtu Seex Ibra la te nag maa ngi leen di xamal leen de taalibe jinne moom kër Seex Ibra la jinne yi àndoon ak sëriñ bi jóge ci géej gi ñi ci ëpp ñu ngi ci kër Seex Ibra am na nag fu ñu ne fu bari waaye nag Seex Ibra bari la na ci lool te Seex Ibra kat mbooloom jinne la ëppale mbooloom nit kon na nit ñi def ndànk sëñ Mat Jaw Paxa sëñ Cerno Jaw ma ko wax nettali naa ko ba tàyyi nee na ma sëñ Mat Jaw Paxa nee na ko àjjana kër gu ma fa gis ba yéem ko rek su ma laajee ko moom ñu ne ma Ibra Faal nee na dama mujj ñëw ba ci sëñ Tuubaa ma ne ko xanaa ñun Ibra Faal la ñuy fay bu ëllëgee mu ne ko yéen ñëpp kenn ku ne am nga de ne ma ne ko waaye nag man li ma bëgg sëñ Cerno ma ne boo koy nettali wax ko li ma bëgg damaa bëgg fu Seex Ibra teggee tànkam ma teg ko sama bës mu ne ko sëñ Tuubaa ne ko loolu faat na danañ la defal nga séen pëndam doomam ma koy wax doomam sëñ Cerno Jaw ma ko wax ne ma sama baay sëñ Tuubaa da ko ne danañ la may nga séen pëndub Seex Ibra yow moom danañ la may loolu waaw kon nag lépp ci moom la gën a gaawe am sëñ Tuubaa ci moom la gën a gaawe ñaata surtout sëñ Tuubaa ñoo daan jël seen alal te sëñ Mbay mi xam na ko yëkkati seen alal jox ko sëñ Moodu Aminta ne ko damaa xam ne lu ngeen jox sëñ Tuubaa mu nangu te man kenn nit a dox sama diggante ak sëñ Tuubaa te xaw ma ndax bu ma ko joxee dana nangu waaye man wóor na ma ne lu jóge kër Seex Ibra sëñ Tuubaa nangu kon ku ñu nangul ba noppi ku bëgg ñu nangul la lu gën a gaaw waaw dem dugg ci nangoom rek ànd ak moom Seex Ibra dañ koo nangul te ba yow man xiyaam sëñ Tuubaa da koy nangul léppam la sëñ Tuubaa nangul sëñ Tuubaa du delloo daray Seex Ibra sëñ Modou Moustapha Fall sëñ Abdou Khadir mës na koo gane si daal di ci njaxlaf gaag yàkkamti gi rek sëñ Abdou Khadir ne ko damay daal di dem fekk mu tàmbale rey ay nag di ko ganale mu ne doomi sëñ Tuubaa bu ne damay dem de kenn du ko téye waaye addi yi ju jóge kër Seex Ibra ñu jëm ci sëñ Tuubaa te àggul de munta nekk daal di gunge sëñ Abdou Khadir ba ca gaar ba jox ko ay addiya moom sëñ Modou Moustapha Fall daal di dellu si ci kër gi ne continuer leen toog ginnaaw gi la nit dawee ca gaar ba ñëw na ko train bi kat nanguwut a dem daa paan mu ne sama ñam wii ma yéene sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa du ko delloo mukk ndax loolu da ko waxanteeg Seex Ibra du ma delloo sa dara daal di yenn gaa yi ndab yi kay ñu jiitle man mag ña ca bokkoon ñoo ma ko doon wax ñu jiitle ba ca gaar ba mu wàcce ñi ca train bi yëpp lalal sëñ Abdou Khadir ci biir train bi
ne ko foog nga barkeelu ci mu barkeelu ci ba noppi mu lem yépp autoraay bi soo ko korne mu ne waa kay noonu la gaa yi yëkkati si kër zikrullaay bi jëm kër Seex waaye nañ góorgóorlu bu baax a baax a baax te xam ne lépp loo xamante ne lii lu Seex Ibra santaane la ku ci tàbbi rek tàbbi nga ci li gën nañu bàyyi di xeeb Baay Faal Baay Faal ku ko xeeb nga lu ëpp def nga lu ëpp Baay Faal tamit na bàyyi di xeebu di def lu tax ñu xeeb ko waaw ne bàyyi di def lu tax ñu xeeb ko Baay Faal yu jëkkee ay excellence la ñu woon li ñuy wax excellence kenn mësu leen a yem du ci saayir du ci baatin du ci njàngum alxuraan du ci sell du ci tur yàlla du ci njub ndeysaan Baay Mamadou Khoule mu Sërif Asan loolu la ma daan wax bu dégg ñu naan mooy yàlla mu ne ma waaw njaga ma ne ko waaw mu ne ma man mooy yàlla dama koy dégg nit sañ naa jël góor sañ naa jël këfam kii def ko ci jigéen ju moomul loolu nit ñeme na ko ma ne ko bari na de mu ne ma man de defe naa kenn ñemewu te Géejawaay la dëkkoon nee na ma defe naa ne kenn ñemewu loolu dañuy wax rek waaye amul te taalibi Sërif Asan la woon te kooku danay faral di nettali dafa ma daan nettali lu bari diggam ak Sërif Asan ci ab taalibe ni muy amee sëriñ bu mat sëriñ waaw dafa am bés mu dima nettali xam nga nettali mag ñooñu dafa gën ay téere ndax li may faral di wax nit ki moom li mu dégg ci ay téere ak li mu gis nit jëf ko lu ci gën a wér te Cheikh Ibrahima moom ay nitam yuy jëf la yor Baye Mamour Khoule nee na ma fekk ma di ko wax Baye Mamour Khoule waaw taalibe bu mat taalibe ak sëriñ bu mat sëriñ mu ne ma dina man de xaw ma beneen sëriñ sama sëriñ laa xam Sërif Asan ma ne ko waaw mu ne ma kooku de waliw la mu ne ko mu ne ma waaw mu ne ma dama am bés ma nëbbu sama sëriñ mu ne ma loolu kenn du ko def te ñun ñëpp dañuy nëbbu sëriñ ci léegi nee ma nëbbu sama sëriñ gis jigéen ju rafet ma takk ko céetal ko nag nee def ci lu bari nee na daal di ñëw dara desul lu may xam nga nag ngeen baal ma ngi bàyyi faale xam nga seeni mbir mu ne danoo toog mu defal ma reer bu baax ma reer ba noppi ma tëdd ci ëtt bi mu di ma bés ba may xaran bu ko defee dama daal ree mu ne ma nañ jàll ci biir ma ne ko Baye Mamour mu ne ma góor nga may góor bul ma fontoo nga naan Baye Mamour waaye ne bañ demee ci biir mënalu ma ko dara ma ne ko xam naa ki ko def mu ne ma ma ne ko jur naa ñu toll ni yow ne foofu laa daggee paas dem Thiès ne ba Sërif Asan ubbee parenteer bi ma nuyu ko ne ko damay xuloo si mu ne xuloo sëb sëriñ ma ne ko waaw lu ma def ma ne ko sama ndaw sa la ma ca dal yow la mu ne ma sa ndaw ma ne ko ndaw sama takk di la nëbb yow mi yaa ma téye mënuma dara nee na mu ne ma nëbbu sa sëriñ def li ngay def dara dal la ca nga ne Asan weex na dunq de waaye nag mën a de Mamour ndaw si dafa yenu téeñ ji damay bañ mu jëme ko ci yow dama laa soxla daa am lu ma bëgg nga defal ma ca kanam nee na foofu laa wadde kay ñu war sama kaw téye ma bëgguma nga dem kat lépp mën na sëñ Ablaye Fall Ndar daana taxaw ci digg këram ne yéen ñii ku ci séeg sa soxna sa damaa neex mën naa fekk ba mën naa kenn ku ci ne bu ma neexoon kenn dootu fi mën dara ñu ne ko dimbali ñu rek Fall mu ne man sama taalibe bu séeg soxnaam daf maa neex waxuma la mooy nag nee na may gi moom waxul kooku waaye soxnaam sax nee na bu ko séeg moom da koo neex kon seexumu rabbi yi nekkoon ci kër Cheikh Ibra boo leen doon topp fii rek doy na sëkk waxtaan Cheikh Ibra làmbatuwul fowul foluwul xam na fi mu jëm xam na fi mu jëmi ñi mu àndal waaw ak Baye Fall mooy li wóor li nga xam ne boo ci tegee sa loxo jàkkaarloo nga ak sa borom kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax Baye Fall nag du bañ ko xeeb Sëñ Cheikh Fall daf ma ne woon bul bañ ko la fay prix bu bon del xam loo jaayee sa bopp rek gis nga ab Baye Fall
dana toll ci gëm foo xam ne bu dee Baay Faal gi dëgg la dara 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 du ko jaaxal, dara du ko tiital, dara du faq bëtam. ab Baay Faal dëgg dara du ko tiital, dara du ko jaaxal, dara du faq bëtam. sëñ Cheikh Fall Baye góor nee na ma Baay Faal bu jommi sax murit bu jommi sax gëmoo sëñ Tuubaa. ma ne ko ah mu ne ma waaw man nii am na lu ma doon bëgg a jommal ca Kawlax sëñ Cheikh Fall la ma ko wax. waaye ne damaa wax ak moom de ne ko yow ci seytaane nga wékki sa mbir man ma wékku ci sëñ Tuubaa bu ma la fekkee foofu nga xam. waaye nee na daal di soppeeku daal di génn yoon bi bokkut ak muritu léegi yi nga xam ne ku ci dox dara sax dara xori la rek nga tëb. murit day am fit. sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne ki amoo fit na la wóor ne ci keneen nga ko donne ko dul man. sëñ maam Cerno Birahim borom ndaamal daaru sëñ Abdu Laat daa demoon gane ji ko boobu yàgg na mu ne sëñ Abdu Laat li fi nekk bari na mën naa laa jox ci alal ji waaye boo demee day jeex. naa la jox ñaari yoo xam ne boo ko doxee foo nekk kenn du la gën te ci sa baay laa ko jële daane sëñ Abdu Laat xam nga lu sa baay ëpp ñëpp coow li bari na ku nekk ngi naan am na li waaye man mi mu yar li sa baay ëpp la ñëpp naa la ko wax tey jom ak fit. nee na ko ñaar yooyu la ëpp ku yàlla bind jomam kenn mënu koo takk. xanaa xamuloo ne sëñ Tuubaa bokk na ci ay definam boo gisee ay mbokkam wëroon loolu defin la woo xamante ni wu kawe la. nee na léeg-léeg daanañ ma teg lu metti loo xam ne lii nasaraan yi wala suñ borom teg ma lu metti loo xam ne bu ma gestoo gis Cerno rek danaa rusa sax wane ne metti na ndax jom ji ci Cerno ak li ñu bokk. nee na bari na Cerno dafa doon sama déedéet dafa doon sama soññee ci fit yu mu am ak jom ji mu am tax may tamit fuñ ma tegee dara rek sama xel dem ci moom ba tax na loolu du ma ko yëg sax. waaw sëñ Tuubaa dafay jàngale yu kawe te nit ñi xamuñu ko. gis nga bu jëkk képp ku ànd ak sa kër ndey dem xare ji ñu duma la xamoon ngeen loolu. kër ndey boo dajalee sa waa kër ndey boo demee ñu duma la boo ànd ak sa waa kër baay boo demee duma. xam ngeen lu taxoon sa doomu ndey moom fu mu méttee mu ne la nañ sàkki pexe daw ba beneen yoon waaye doom baay moom danaan duma daw yow tam nga ne diwa ngi nii ndeyam ak sama ndey fa nekkoon bu dawul duma daw. moo tax sëñ Tuubaa defar rakkam yi nga gis mu defar leen nii teg leen ci wetam loolu dafay misaal lu bari. dafay si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njàmbaar bu bari ci moom ginnaaw li ko yàlla may ci sujaa ci sajaatu ci Seydina Aliou la ko moo ko yokk ndax li muy mbokkam te am fit te ànd ak moom. kon nag ñoo ngi sant bu baax di gërëm bu baax di ñaan suñ borom defal ñu tawféex te xamal ñu ne Cheikh Ibra ci dëgg la ne. sëñ Mor Jaara Sarr nee na fekk naa nit naan sëñ Tuubaa jullit bu dul julli du woor sëñ bi ne waxal leen ma ko ne ko koo xamante ni kii fa muy dëkk ci àjjana dana la sori ba xet ga ndax du la gari ko looy lijjanti ci kaw. waaw kon nag na nit ñi teey ci Baay Faal te def ndànk yàlla newul kenn aw melo lay àtte yàlla xol rek lay àtte ak jëf. inna allaha la yanzuru ila suwarikum wa ila ajsamikum yàlla du xool seen melo yi du xool jëmm yi yàlla soxlawul jëmm ju rafet soxlawul mbasin soxlawul loolu xam nga lu muy xool jëf ak xol. kon nag yàlla na suñu borom dolli tawfeex